Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه حديث حسن رواه ابن ماجه. ibn Abbas yàlla na yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñaar. ibn Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha tajawasha li an ummati nee na naka yàlla de jéggal na sama xeet ngir man yonente bi alayhi salaatu wasalaam. inna allaha tajawasa lii ne jéggal na, waaye nag jéggal gi mu leen jéggal nag ngir yonente bi la. tajawasa lii lan la leen jéggal itam alxata muy ak njuumte wa nisyaana ak fàtte wa mastukuri wa alayk ak la nga xam ne itam des leen caa forcé. maanaam ñett yooyu nga xam ne nit ki mën naa def ab safaan mooy ak mooy, waaye def gi mu ko def ñett yi moo ko waral, muy fàtte goo xam ne fàtte woon na ba def ko, wala njuumte waaw loo xam ne tëyu ko daal waaw maanaam ne nekkul ak tayeef dafa juum ba def ko, wala loo xam ne daf koo fàtte wa nisyaana nga xam ne jamono jam ko doon def xamu ko woon mu nekk ci xelam, waaye da ko def ci ak fàtte. bu fekkee xamoon na ko dafa fàtte ba tax mu def ko, loolu kon tayif nekku ca, jubluwaay nekku ca. ak la nga xam ne itam ba mu koy def bu doon coobareem képp maanaam ak mooy la, waaye bu fekkante woon ne daa àndoon ak teeg bakkanam képp rek du ko def, waaye des koo not forcé ko jaay ko doole ba teg ko loo xam ne attunu ko ba tax mu def loo xam ne ak mooy la, moo xam ci wax la wala luñ ko jëfloo la ak lu mu mën a doon rek waaw. yooyu nga xam ne nag kon bu ko jullit bi defee te fekk du ak tayeef yii rek ñett yi moo ko waral, bu doonu mooy ga gën a mag yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonente bi jéggal na ko aw xeetam ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon mbokk yi nañ ci dégg ni lépp lu ñuy def rek kon bu ci njuumte nekkul nga xam ne ak tayeef fa nekk def nga mooy koo xam ne nag moom da nga ko war a tuub. waaye bu fekkee tamit fàtte amu fa, sa xele nga ci yaa ko tey def ko tuubal te xam ne loolu itam bàkkaara nga ca. waaye bu fekkee ne itam kenn forcé wu la ca, yaa ànd rek sa xel mu dal ak sa coobare bopp nga def ko kon bàyyi waatal xel daal di jéggulu borom bi tabaraka wa taala ca xam ne maanaam bàkkaara nga ca. kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ñett ngi nii yoo xam ne maanaam suñu borom bi tabaraka wa taala dana ko jéggal sama xeet. maanaam suñu borom tabaraka wa taala jéggal na sama xeet ci ñett yi. inna allaha tajawasa lii an ummati, suñu borom jéggal na sama xeet ci ñett wala ci ñett yi mu lim ngir man. mooy alxata mooy maanaam njuumte wala waaw mooy njuumte loo xamante ne nit ki tëyi ko, wa nisyaana ak mooy fàtte, wa nisyaana ak njuumte itam, waaye itam wa mastukrihu wa alayhi bokk, ak itam li nga xam ne mooy forcé, maanaam nit ki nga xam ne dañ ko forcé ci dara mu def ko wala yu mel noonu. loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom jéggal na sama xeet ci yooyu. nga xam ne ñett yooyu képp koo xam dañ la ko defloo rek ba nga def ko, wala loolu dal la ba nga def ko rek, donte bàkkaar nga defoon loolu suñu borom du la ko topp. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, waaye nañuy fexe nag kon ba buñ koy def cay ànd ak suñu xel, buñ koy def te kenn nu ko forcé, buñ koy defee itam ci ak tayif. loolu rek mooy li ci am solo. kon mbokk fii la ñuy wàccee kaddu yi, mel ne xadis bi fii lay buure. di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. di jaajëfal ñëpp ñuy topp ci daayira Nour Daarayni YouTube bi, Twitter bi, Instagram bi, ba ci WhatsApp bi. ñu ngi leen di jaajëfal di leen ndokkeel ci teewlu bi. di jaajëfal itam suñu sponsor officiel bi Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, comme ni ma koy baaxoo di waxee rek
nga xam ne moo ñuy gunge ci xaddisul yow mi saa su nekk. mbokk yi bésu ak jàmm incha allah ci waxtu wi ci beneen xaddis. ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war leneen war ñu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.